قصص البحر للأصداف عندي أصداف بها ضرة أعلى من الجلم. خلاص الذهب في سيرة خير العرب دي تيرب أمسل بوي جنجل دنو يرنتي على محمد صلى الله عليه وسلم ككبند دي الشيخ سيد الحاج مالك سي عليه رضا المالي تيرب أمسل بوبي كليني أنك أستاذ خليفة عمر نيان كي سين إميسيون بي دي سيرة النبوية صلى الله عليه وسلم بقي يني أم سيني دوم بغنو جنجي القرآن الكريم بولين كواج gawlu ñu bu seeni dom ñu jangi alquranul karim ci internet dara alkhalifa omar ñaan nek ci ñag la rose gawlu woti ci 77 522 81 47 gawlu woti ci numéro bobé ngir am bi renseignement ci internet alkhalifa omar ñaan jang mu selitu wer fa la fekk baax mbokk yi ñu and ak oustaz khalifa omar ñaan ci émission bu am solo bi di sira fi ci maktoum pro de tv ci tire bu am solo bi di khilasu zahab fi sirati khayl nara muhammadun nuru alillahi shaybata fi min wa abdi manafin ma bu sayyidi maktoum pro. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأليم. أمين. مكو جولي دي غنا دي سانتي بروم بي سبحانه وتعالى جولي تي نانت محمد عليه الصلاة والسلام نيو لين دي نيو نيو الإسلام دي لين تاتغال دي نيان كادو ييغا خامتاني موم لا نيو ييكتي يالنا لين فك اك جام tabarakallahu mbokay ñogi delu ci di anda ak yeen ci sunu khilasud dhahab fi sirati khairil arab ñukoy faral di def altine bu nek lendi bu nek fi ci maktoum pro di ca andak sen mbok cheikh ahmed tidiane diop mbokay bo len fatale ko ñogi don jang mawda wala beyt bi nga xamanteni mom lañu mujjon jang di haji malik mo ci doon wax ni yor yeb sunna yanantay la kon yow mi nga xamanteni ya am ñeen fukki at del ko yor del yor yeb ndax tan la sorel ak reey kon mawdoni ganaw lolu bi isri khamsina amal fi liqat talat sa'du su'udi lidhi sa'din dujawwal bulami muni fankana moy taxek taxey dal dina feng ci atum ngeywa ganaw jurom fukki fan waw ñal ki nga xamanteni mo taxé mu feng nak ci jamono jo xani dafa lendeum kurus muy juddu yenen tabi sallallahu alayhi wasallam wa kana miladu milad ikhwatihi wa dhaka inda tulu'il ghafri kana numi neena juddom nga ak juddug mbokam ya neena ben la moy mbokam yi ci walu yenen naw muni lolou nak mi ngi dajje ak fenko video buñ nan ghaf muni min ba'di 20 lin naysani jalana sa'd wa fawz wa ghunm khair mughtanami muni ganaw ñaar fukki fan ci wéru avril moy naysan neena ci lañu dal di dikelé texé ak tuufu ak kom ngën ci kom ci lañu dekkale manam yenenbi sallallahu alayhi wasallam juddom boko don nat ci wèr yi nga xamanteni ñom lañ ñom mom lañuy wax mi ngi dajje ak wèru neysan muy wèru avril ganaw ñaar fukki fan ci wèru avril ci la yenenbi daldi juddu mun waqad madali an sharwana qul yalbun fi hifdh al iskandari thani akhi al harami muni daldi na wessu nak yenenbi muy juddu bobu an sharwan fatuna bu mu am ñeen fukki at ak ñaar ndax ya 10 la lam 30 la ba 2 wa muy 42 ans waye neena mu ngi dajje nak fi hifdh al iskandari thani ci jamono ay alexandre le grand deuxième alexandre le grand bi ki nga xamanteni nak akhil harami borom kefer la wa nekulon julit wa من ومن يقول فهو ذو القرنين قد غلطوا لسبقه مؤمنا بالله ذي القدم
muni ko wax ni Alexandre bi ma do wax ni mom moy dul xarna ni neena joom nañu de amna ñu ni dañ ni Alexandre bobu la dañ ni dul xarna ni la muni ñoñu de joom nañu ndax neena koku ñuy wax muy dul xarna ni dafa nekkon ku gëm yalla waaw mu'min lawon ko bu ku gëmon borom bi subhanahu wa ta'ala mi nga xamanteni moy boromu jitu tay boromu jëk muni wa anna dhaakatil mizun li aristata lisin wa fil kahfi bahthul awwal al kalim muni wa muni nga xamni kele nak mo xon nga xamni koku de eleve la ci aristatalas aristo mom lañu aristo aristatalis moy aristo philosophe bu mag bobu neena eleve la ci won ci mom muni waye li ma lay wax nak ci dul qarnaini bo deme ci suratul kahfi dang ci am lu leer motax muni wa fil kahfi bahthul awwal al karam bo bege xam ci Alexandre le grand moy al askandariyul awwal boko bege xam neena na nga dem ci suratul kahfi dang ka fa fek borom bi subhanahu wa ta'ala faram faatel na la dundam kon nga xamni koku gumon la bokul ak ki nga xamanteni mom la mawdo wax de muni kan ibn khalatihi fi jayshihi khadir wa fi nubuwatihi khulf min al qudam neena nekon na ci ay soldaram domu tantam ba kuñ nan khadir nekon na ci bir soldaram yi mom numu tudeti zul qarnayn khadir ma nga won ci bir soldaram muni nak khadir nak momu ñu wax wa fi nubuwati ndax yenente la khulfun amna wote de ñi ne na yenente la ñi ne yenente min al qudum ci borom xam xam yu jitu yi wa neena werante dal amna ci ndax khadir yenente la wala duk yenente waye dal neena bokkon na ci ñi nga xamanteni ñu nekkon ci soldaru zul qarnayn muni wa fi wilayatihi aw kawnihi malikan qul innahu salihun tusdaq wa tuhtaram muni ndax waliyula wala burla momentam wax janga ca bare lol waye neena lu meuna xew dal buñ la laaje waxal ni ku bax la won rek ndax bo ne ku bax la won dugal na nek gu waliyum dugal na nekku ak nubu nabi wala dugal na nekku ak malikam bor bu ko defé nak neena bu baa danañ la wax ni wax nga deug ba pare danañ la ormal waye bo fa neena nan yonenta la ndax bo ne ku bax la rek dugal na yonenta la ndax ñu bax ni genn ñu yonenta yi kat motax mu ni qul innahu salihun tusdaq wa tuhtaram مودني وقل من البدع المستحسنات قيام عند ذكر طلوع الشمس لم تغم موني بوكنا سي بدا يو رافيت يي دا موم نانغونا بدا بو رافيت امنا امنا نيون خاني نك موم داني بدا بو رافيت ام بدا ييب بون وايي مودني بوكنا سي بدا يو رافيت يي بو ني تودي يانتبي صلى الله عليه وسلم غا جوك تخاو فتاسو بوكنا سي dañu kon do solo xam xam bul solo xam xam nak ci lu wor lam taxini ci lu wax ju wer wa dañu ci lu wax ju wer bok na ci bida yu rafet yi jog taxaw bu nga xamanteni tudde nañu jantawu fenkaw muy jantu yanta bi sallallahu alayhi wasallam muy wa innahu fi rabi'in awwal intasharat fi hubbihi wajifatu ash-shawqi lis-sadami muy wax ni yanta bi sallallahu alayhi wasallam kañ la juddu munir ci rabiul awwal la juddu de batay ci wer ba munir rabiul awwal la neena ci hubbi ci fukki fan ya ak ñaar moy hubbi ha wit la ba ñaari ba la ba de ak benen ba bi hubb ndax dafa sadd motax muni fu hubbi neena dal dina wessaro lan mo wessaro ñi nga xamanteni ñoy yegle ciofel ak ci ñew ak yenen tabi sallallahu alaihi wasallam kon ci wéru rabiul awwal la juddu ci fukki fan ya ak ñaar motax ñom ñun ci lañ koy magal muni batay fi yawmi lisnayn fi faslir rabi'i wa dhaaka alqawlu ma'mulu ahli alma'man alharam muni ci bisu altina ci la yenen tabi sallallahu alaihi wasallam juddu ci jamono yi cioron fi faslir rabi'a ndax fusul yi fam al kharif rabi ak numu tudeti ñent lañu wa jamono nawet
ak nor ak shita ak sayf ñett yi la ñent yoy la faslul rabi faslul kharif faslul shita ak faslul sayfi ñenti waye nak yenen tammi neena mawdo neena yenen tammi mi ngi judd fi faslir rabi ci jamono cioro muni wax joju nak mom la ñi nga xamanteni ño dekk ci makkatul mukarrama mom lañuy jëfé mom lañuy and waye nak amna yenen wax muni waqila ba'da al khuluwi laylatayni qad ikhtara al humaydi al thani wa ibn hazmihim muni amna ñu wax ni ganaw barabiul awwal weso ba am ñaari gudi am ñu wax lolu waye neena lolu la humaydi daldi tan muhammad ibn fattah al humaydi neena lolu la daldi tan waye amna ñu ni qad ikhtara al humaydi al thani al thamani ko neena muhammad ibn fattah al humaydi dafa wax ni bobu li samanin khalat min rabi'il awwal bobu jurom ñetti fan wessuna ci rabi'il awwal ci la yenente bi jud waaw bu ko defé wa ibn hazmihim momitam lool la wax ibn hazm ali ibn ahmad mi nga xamanteni cheikhul humaydi momitam lool la wax ñane bobu yenente bi sallallahu alayhi wasallam bi muy jud dal bobu rabi'il awwal passé na ba am jurom ñetti fan am ñu ni bimu amé ñaari fan rabiul awwal bimu amé ñaari fan am ñu ni fukki fan ak ñaar kon ñetti wax yoyu amna ci mawdane hakal qudai ijma'an alayhi na'am lakin mal awwal al mashhur la tahimi neena imam qudai neena lolu de muy wax ju mujj muy fukki fan ya ak juro muy juroom ñetti fan ya ci wéru rabiul awwal neena lolu luñu dajé la ci ahlu sirah maw dane wax deugala wante nak wax ji jekk ja moy fi hubbihi lolou mo sew de moy juro fukki fan yak ñaar lolou mo sew de neena kon bul def def lo ci lam la wax qalu naharan wa laylan qila dhalika ma'mulun limakkata aidan fa'tabir wa qumih neena buñ la laaje yenente bi ban waxtu la judd neena waxal beccak waxal gudi wa ndax neena ahlu sirra neena ñu beccak la gudi la ñaar yep ñu nek mawdu lu muy dem muni lool wax joju nak wa makka lool lañu jëfé te ñom ño féké won judduga muni kon na nga xalam li mala wax te nga jog taxaw wuti xam xam muni ko wax joju nan lay démé muni wa jami'un dainikal qawlayn qala budi laylan wa tatmimuhu fil fajri fastaqimi muni pour dajalé ñaari wax yoyu deng nanam beccak la gudi la neena mat ba ma nga tambale gudi motali ga nak mang ca fajar la am dom kon bo wa da nga nan gudi la beccak la mune fastaqimi nga jup nak maw dane wa hal usfana aw dar ibn yusufa aw fi ash-sha'bi sayyidun al-hadi aw ar-radami yanante bi fan la juddo amna ñu ni usfwan barab la fofu la juddo amna ñu ni darab ni yusuf fofu la juddo amna ñu ni shaybu abu talib fa la juddo yetti yeb wax la motam ni sayyiduna al hadi aw ar radami amna ñu ni sax radam mometam quartier la ca mak wa amna ñu ni fofu la juddo mawdani man aqa anhu bi shatin yawma sabi'ihi fajadduhu shaybatul mahmud dil hakami nena ki nga xamanteni moko ngentel rayal ko gat ci bisu jurom ñaarelu fan ba nena koku moy mamam buñ nan shaybatul hamd moy abdul muttalib ki nga xamanteni moy borom daraja tay borom xam xam muni warannatan ranna iblisun li mawlidihi wa hina ihbatihi wal la'ni war rajmi muni iblis mi nga xamanteni mom ku yalla soral la yermandem dal dina binni onk ci juddu yenenbi sallallahu alayhi wasallam ak bi nga xamanteni waccana onkon na ak bi ko yalla rebbe onkon na ak bi ngi ko sanne yep shaytanir rajim buñ ko waxe a'udhu billahi minash shaytanir rajim yep dal dina onk ndax xamal ne rek soral na yermandel yep neena buñ ko waxe bi yenenbi juddo onkon na biñ ko watte ca aljanna wacce ko ca suuf onkon na bi ko yalla rebbe onkana biñ ko waxe a'udhu billahi minash shaitanir rajim
أنكنا ده خمنا المصيبة دي مني. وهكذا رن أيضا حينما نزلت أم الكتاب على خير الورى الحكم إننا إبليس لكن نونو أنكنا بننا بغا خمنتني فاتحة واتنا كي ننتبه صلى الله عليه وسلم مينا خمنتني مموي برم أتي مني. وما مضى حين حمل في ولادته أيضا لقد جاء كالتنكيس لصنم مدلوات لا أجوان تي جدوغا مني لغا خمنتني ويسونا تي أمبجا أكتي جدوغا مني لكي نونو جت خيرمية بيانا تبي صلى الله عليه وسلم جدو خيرمية دانيو جتو جوتو دانيو جوتو لولا تي لولا تي جدوغا لا مني من بعدي والدة المختار أرضعه ثويبة لبن المسروح ذي الحرم مني يننتبي صلى الله عليه وسلم غناو بكا يايام نامبالي كان موكا نامبال بن جيبر بن نان ثويبة جيبر أبو لهب لون موجور كن نان مسروح موتاخ مني سو مسروح بيغا خامتيني دا فا حرام داخ تي كفر لا دا فا نور تي كفر ko yanantabi sallallahu alayhi wasallam ki ñaan sooy bi mo wetam nampal nako wa ndax abu lahab neenañu bi yanantabi sallallahu alayhi wasallam juddon dafa contane ba jël jeberum bobu jox ko muni ñi ka nampalet bok na ci awatikun kunna abkaran halimatun ukhra indaha min ba'd min bani sa'd dhawil karami awatiki atikay ñowetam nampal nañ ko te ñom nepp ñop ñep neenañ ay jank lañu kunna abkaran jank bu nampal aw neñ ñam ñep ay jank la ñoon kunna abkara mu ne amna benen halima bo xani ci halimatu ci bani sa'd la bokk ko ko tam nampal nak bokku nak halimatu sa'd motax mu ne halimatu ukhra amna benen halima bo xani inda ci halimatu sa'd la nekon ko ko tam nampal nak aw dawil karami ñay borom teranga wa ummu farwata amma ummu aymana khawlatun wa shayma hunna alhadinatu simi muni ñi nga xamanteni ño doon yar yanante bi sallallahu alayhi wasallam ñoñu nak neena ummu farwata la ak ummu aymana ak khawlata ak shayma neena ñi ño yar yanante bi sallallahu alayhi wasallam wa fi sururil ghina an kullu murdi'atin khayra al wara kanat min dawi salami neena amna ci ben bo deme ci ben tere bu ñaan sururul ghina wala sururul ghani sururul ghani neena dang fa fek muni kep ko xani nampalon nga yenenbi sallallahu alaihi wasallam dug nga ci l'islam kep ku nampal yenenbi sallallahu alaihi wasallam neena mu jeung tuub dug ci l'islam bu ko defé ma terminé ci ñi nga xamanteni yenenbi sallallahu alaihi wasallam ñom la nampando won muni muradi'uhu fa abdullah hamzatun masruhun suwaybatun aghnatuhum min al-ghudam muni ñam da nampale mom yenenbi sallallahu alayhi wasallam abdullah la ak hamza ibn abdul muttalib nampale ak masruh ñi ñep neena suwayba jeberu abula bin nan suwayba mo len doylo won ci soow mu bare mo len don nampal abdullah ak hamza ak masruh ñep suwayba mo len don nampal kon mbokk yi xamna inshallah buñu ñewate ñu continuer ci shayma ak asiya abdul ilahi abu sufyan min ba'di sayyid nailu saqihim bu ko defé inshallah ñu continuer ci fofu ñu ngi leen di jox rendez-vous inshallah altine jam ñu xamni mawdo tabarakallah xam xam wa yatuna ni muy ënde ci rafa tabarakallah neexna ñu ci bëgg di ci contane fa tabarakallah di ko ñaanal yalla leer bu bari yalla bu leeram fay te du fay bu mukk bu ko defé ñu ci bëgg di len bëggé nak yeen nga xamanteni yeen faro suñu télévision Maktoum Prod di contane ci yeen di len jajeufal bu baax di len no xana na ngeen gëna abonné gëna dolel seen bi fa tabarakallah yalla gëna yëkëti seen bir in uridu illa al-islah mustata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Maktoum Prod n'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.